أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. tey jii di àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru août 2026 miladiya di àllarba ji mujj ci weeru safar 1448 hijriya. safar mooy weer wi wala fi di wax diggiw gàmmu. bés bi it di bés bu siiw ci turu àllarbay kare. lenn ci jullit ñi di ko bàyyi xel di ci def ay julli ak ay ñaan. leneen ci jullit ñi di wax ne loolu bidaa la du luñ war a bàyyi xel moo geneen bés yëpp a yem. réew mi nag saa bu wuute amee ci diine ji li ëpp ci nit ñi dañuy wax ak di jëf kem kuréel yañ féete nam waxee ak nam jëfee buñ xamee ak buñ xamul maanaam parparloo gi daal day bari lool ba léeg-léeg dëgg gi mel ni lu réer ci diggante bi. njaxas ak lënt it di bari lool ci tomb yu ne mel loolu dal nañu lu baree bari ci tomb yu wuute bii benn la ci. moo tax ñu bëgg a fàttali njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis bi ñu mën koo fekk ci saxiixul imam muslim muy numéro 5364 maanaam juróomeelu junne xadis la fa ak ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent. boo toppee sanad bi mu yóbbu la ca jaabir ibnu abdillah radiallahu anhu. sayiduna jaabir jëlee ci yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. yonentu wax ne xattul inaa wa awku siqaa wa axliqul baab wa atfiu siraaj fa inna shaytaana laa yaxullu siqaan wala yaftaxu baaban wala yakshifu inaa fa in lam yajid axadukum illaa an yacrida ala inaa'ihi cuudan wa yadkura asma allahi falyafcal fa inna alfuwaysiqata tadrimu ala ahli lbayti baytahum. xadis bi ni mu ñëwee ci saxiixu muslim la ñëwee ci yeneen téere xadis yu bari waaye ci ay baat yu wuute maanaa yépp nag ñoo bokk fu ñuy sotti ñoo bokk fu ñuy jëm. yonent bi comme day jàngale di wommate ci yoon woo xam ne jullit bi da cee war a jaar ngir jagal àddinaam ak àllaaxiram dund ci àdduna bi dund gu ànd ak texe mucc ci texee di ak ya ko niru ëllëg it noonu moo tax bayiwul dara lépp lay jàngale. lu baax lu ne rek sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na ko xeet wi soññee na leen ca. safaan bu ne moytuloo na leen moo tax fu muy waxee rek déglu leen seen njariñ dong ngeen di dégg. bu leen digalee def leen bu leen teree bàyyi leen ku def laneen dal la. dafa wax ne dee leen muur ndab yi maanaam bool yi paan yi siwo yi bépp jumtukaay buy def aw ñam buy def ak naan yonentu nee na dee leen ko ëpp bu amee kubéer ub leen bu amul kubéer ut leen ko ngeen di ko ëpp. takk leen mbuus yi saako yi mbuus yeeg yépp yu ñuy def ay ceeb ak dugub ak xeeti ñam yooyu ak yi doomu aadama di jëfandikoo nu di ko def ci saako yu nirow yooyu dee leen ko takk dee leen takk saako yi. dee leen tëj bunt yi rawat na guddi yéen a ngi tëdd tëj leen buntu kër gi tëj leen bunti néeg yi fu bunt nekk rek na tëju. fay leen làmp yi bul fàttali nag ca jamonoom sallallahu alayhi wa sallam te mi ngi am ci jamono ji ba léegi làmp yi safara la daan doon. bu dee tey ñenn ñi dañuy taal sondeel di ko leerloo ñii taal matt ñii taal gaz
wala yeneen xeetu safara ba ci courant mi ñuy jëfandikoo ndax safara la sa dëgg-dëgg waaye daal nee na fay leen safara yi soññee na ko ci ay xadis balaa ngeen di tëdd bu leen bàyyi ci kër gi safara suy tàkk fay leen taal yépp waaw fii nag wax na fay leen làmp bu waxee làmp rek comme nañ ko waxee safara nag dudd ndax moom moo xewoon ci jamono léegi lu tax mu joxe ndigal yi mu ne seytaane du tekki saako buñ takk seytaane saako buñ takk yoonam nekkutu ca bool buñ upp yoonam nekkut ca kon bépp ndab rek buy def aw ñam buy def ak naan ak lu nit di jëfandikoo moo xam ci saako la nekk ak bool ak noo ko mën a tuddee bu dee lu ñuy ub la ub nga lu ñuy takk la takk nga seytaane bàyyee na la ko amatut ci soxla moom du tekki takkub jàmbur du ubbi ubbu jàmbur bunt buñ ub sax du ko ubbi waaye nag bul fàtte booy ub ak booy takk ak booy ub bunt yépp na ànd ak bismillah loola moo koy tëj moo koy ub moo koy takk ci kanam seytaane ba du ci mën dara moo tax yonent ne seytaane du tekki mbuus wala saako buñ takk du ubbi bunt buñ ub du ubbi bool bu ñu ub mu ne bu fekkoon ne amuleen sax kubéer lu ngeen mën a ubbee ndab li amuleen dara lu benn bant rek jëlal bant bi nga teg ko ci kaw bool bi te tudd turu yàlla jàpp ne bant bi mooy kubéer bi rawat na turu yàlla wi nga ko booleel loolu mooy dàq seytaane ba du ko laal kon ku amul lu mu ubbee boolam amut lay jëlal a bant nga teg ko ci kaw te tudd turu yàlla yonentu waxit ne àdduna bi yéen dong moomu leen ko da ngeen fee dëkk ak yeneen mindeefi yàlla kër gu ne am na yeneen kër yu bare bari yu fa nekk yoo xam ne ay mindeefi yàlla lañ ay jaami yàlla lañ boroom kër gi day tabax ak këram sañc ak njabootam di doxal këram waa kër gi di dund waaye janax ñëw it sañc di former ay njabootam léeg-léeg muus ñëw sañc former njabootam ay melentaan ñëw ay weñ yuy naaw ñëw ay yoo ñëw ay sindax ak xeeti mbindeef yu bari yuñ xam ak yuñ xamul yuñ gis ak yuñ gisul dañuy ñëw am kër ci biir kër gi par force ngeen bokk kër gi léegi mbindeef yooyu nag am na ci yoo xam ne bu ngeen dul jëfee ndigal yi dañ leen di lor léeg-léeg ñu laal bool bu defawu ñam te ubbuñ ko ub gu baax bàyyi fa aw ay bàyyi fa tooke bàyyi fa jàngoro ñu jëfandikoo ko loru léeg-léeg sax ñu lakk kër gi xeeti xayawaan yi dox ak ñeent tànk ci kër yi mën nañoo romb fourne ba wala safara saak lu mën a doon jëlee fa dara teg ko wala laalale ko foo xam ne mën naa taal lakk néeg ba lakkaale kër ga faat ay bakkan yàq alal tiital nit ñi dawloo leen ci guddi ga yooxuloo leen yépp a ngi xew moo tax mu ne fa innal fuwaysiqata tadrimu ala ahlil bayti baytahum dafa am daaba joo xam ne day nekk ci biir kër yi di nekk ci biir néeg yi yor ñeenti tànkam ab geenam bu gudd yooyu bëri na ay xeet am na ay wónk ak ay sindax ak yeneen turuñ ko ay batteeki yaltaak yeneen ak yeneen ak yeneen léeg-léeg ñu taal safara ci kër ga ba ci janax yeeg yu ni mel am na ci janax yi geen ba day gudd lool yu mag a mag yi bokkul ak janax yu ndaw yi am kawar gu saq xam nga loolu bu romboon sondel buy tàkk rek mën na koo laal mu taal kawaram googu mu daw ak moom dem ca bagage ya lakk dara ci bagage ya beneen xadis bi moom mooy numéro 5374 ba tey ci saxiixu muslim juróomeelu junne xadis ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moom it boo toppee sanad bi mu yóbbu la ci jaabir ibn abdullah mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xattul inaa wa awku siqaa dee leen ub bool yi dee leen muur ndab yi di takk saako yi ak mbuus yi fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha waba at mu ne da cee am guddi goo xam ne ci la balaa ci la musiba mbas di wàcc wabaa xeeti wéradee jafe-jafe fitna juy dal doomu aadama rekk la dafa am guddi goo xam ne moom la yàlla tànn
di ko wàccee at mu jot balaa yi at ma yépp musibaay at ma ci guddi googu lay wàcc. yonent nag nee na ndab loolu guddi gu muy maanaam balaa boobu musiba moomu guddi ga muy wàcc du romb benn ndab buñ ubbul lu dul dugg na ca la ca ndab la ku ko jëfandikoo wala sax bu ndab la deful ku def dara ci ndab la jëfandikoo boo amul sens balaa ba mën na laa laal. du romb it saako buñ takkul lu dul dugg na ca moo tax mu ne fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha wabaun laa yamurru bi inain laysa alayhi ritaawun aw siqaain laysa alayhi wikaawun illa nazala fihi min dalika al waba. lii moo ñu tax a jóg ci xadis bi at mu ne daa am guddi goo xam ne ci la musiba yi di wàcc te musiba yooyu bu ñuy wàcc duñu romb ndab luñ muurul ndab luñ ubul wala saako buñ takkul lu dul am na ci musiba ma lu ci wàcc mën a lor képp kuy jëfandikoo lu nekk lu jaar ci ndab loola wala ci saako boobu. guddi googu nag kañ la yàlla xam na ab yonentam xam na ku ko yàlla xamalit xam na am ci nit ñu baax ñi ñu wax ne guddi googu am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne buñ jàngee xarit bi di ko saru wala sax yenn aaya alquran yi wax ci ay xeet yu yàlla xalagoon te xalkana ja commencé woon bésu àllarba jeexaat bésu àllarba dañ naan mooy maanaam guddi googu la mooy guddeeg àllarba ji mujj ci weeru diggi wala fi naan àllarbay kare waaye ñoo xam ne nag loolu bàyyikool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na sax luy niroog xadis lu doy du lool luy gaafal bésu àllarba wala ne bésu gaaf la waaye loolu wérul yoon daal li mu wax mi ngi nii at mu ne am na guddi gu musiba yi di wàcc kon ku bëgg a mucc ci loolu yow xamoo gën guddi la mbooleem guddee at mi yow daal faxel ba tàmm yar sa waa kër yépp ñu tàmm di ub ndab yi saako buy def rek ak jumtukaay buy def mbuus ak ngiseeg lu mën a doon nañ koy takk buntu yi nañ koy ub rawat na bu ñuy tëdd nañuy fay safara yi tàkk ci kër gi yépp nañuy ub bunt yi wala kulli xaalin dafa am ñu wax ne guddi googu nga xam ne ci la musiba yi wàcc mooy guddi gi ci àllarba ji loolu moo sabab ñu di ca def ay julli ak di ca def ay ñaan ngir mucc ak ñaan yàlla mu musal njaboot ga ci xeeti musiba yooyu. kon ñu xam ne yonantu joxoñul benn guddi wala benn bëccëg ne bëccëg bii la wala guddi gii la bu ñu waxee bëccëg wala guddi rek mooy bés bi loolu bàyyeekool ci yonantu bi waaye leeral na ne moom lu am la. am ñu wax ne ñoom yàlla xamal na leen ko bés bii la ku gëm ànd ak ñoom seen wax yooyu bàyyi xel bés boobu di ci ñaan yàlla mucc dafa dagan ci mboolem bés yi loolu defoo lu aay. julli it julli goo xam du faratal naafila te la nga cay jàng yépp mooy alquran faatiha ak saar na nga daan sujoodee ci julli yépp na ko yoontu jàngale woon noonu ngay sujoodee noonu ngay rukkooxee noonu ngay taayaa noonu nga sëlmalee loolu it aw yiw la. moo tax ku bëgg naafila ñeenti rakk ci bés bii di àllarba ji ñeenti rakk yi ñu koy def dañ naan dañuy jàng benn faatiha jàng sóoratul kawsar fukk ak juróom sóoratul ixlaas juróom al falaqi wan naas lu ci ne benn buñ noppee ñu tàllal seen loxo ñaan yàlla ñaan gu tawxiide gu delloo mbir yépp ci yàlla ñaan ko mu musal leen ci jafe-jafe yeeg lor yeeg musiba yeeg balaa yi nattu yi wàcc ci at mi. kon buñ bëggee tënk daal yonentu moo jàngal xeet wi am na guddi goo xam ne ci la musiba yi wàcc waxit nañuy fegoo ngir mucc ci loolu commencé ca ub buntu yaag ub bool yi takk saako yi ak noonu mu ko diglee. gannaaw loolu yépp nag am ñu wax ne guddi googu mooy bés bi maanaam mooy guddeeg àllarba ji bu dee bëccëg la mooy bëccëgu àllarba ji kon nañ ci julli lii nañ ci ñaan lii ngir mucc. lislaam nag képp ku la digal ak julli ne la jullil xoolal julli ga nan la ko digalee ndax na yoontu jàngale woon julli la wala boog julli gum sosal boppam la feeg mi ngi dëppoog na yonentu jàngale woon julli
taxaw jublu penku kabar jàng faatiha ak saar rukoo siggi sujjóot ba julli ga mat loolu naafila la tudd dafa dagan ci mboolem bis yi amul benn bis boo xam ne dañ naan jullit bi sañoo cee naafila lu baax la ci mboolem guddi yi mboolem bëccëg yi yenn waxtu yu néew la ñuy sib ku naafila ak yenn waxtu yu néew la ñuy xaraamal ku naafila xaraamal ga mooy ba jant di fenk ak ba muy sox ñenn ñi di ci boole ba jant bi di wëlbatiku ca digg bëccëg ba wala ba imaam toogee ca minbar ba di jëm ca xutba ga ba ñuy julli ba noppi waaye boo weesoo loolu daal naafila moom lu baax la naafilal saraxeel jàngal alquran tuddal yàlla loolu ku la ko digal daf laa digal aw yiw doonte du farata boo ko defee am ngëneel def ko ngir yàlla rek am ci aw yiw boo ko deful it bàkkaar du la ca fekk moo tax kuy def lii alhamdulillahi rabbil alamin ku ko deful it amul lenn lu ko ci wàcc amul lenn lu ko ci fekk rawatina nag julli ak ñaan goo xam ne lépp dafa dellu ci ñaan yàlla rek mu musal la comme ni lislaam jàngalee ay muslu ak ñaan yàlla ngir mucc ci ay lor lii nag wuuti na am na yeneen xeeti julli yoo xam day wuuteeg lii ci misaal am na ñuy wut julli goo xam ne dañ cey teg ne day fay farata yi faat ci at mi nga xam loolu daanaka moom mën naa indi jafe-jafe ak njaxas ak yàq yu bare bari ci diine ji am ñu muy tax ñu sañ a faat julli nu mu leen neexee ne bu ñu àggee bés sàngam julli nangami ràkk rek daf ñuy fayal mbooleem julli yi ñu faatoon loolu moom lu doy waar la ndax naafila du mën a fay mukk farata loolu nag bokkeewul ak lii ku la wax ne julli gi daa xaraam kenn waru koo def wala bidaa la déedéet naafila dafa dagan ci mboolem bisi nam dagane woon démb ak barki démb noonu la daganee tey noonu la daganee suba noonu lay continuer di ni daganee ba ilaa yawmi diin maa daama naafila ga alquran nga ciy jàng di julli na yonent doon jàngalee julli sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu ñu ngi fàttaliku di fàttali sëriñ abdurahman abdul quddus rahimahullahu wa radiya anhu bés bim wuy ji woon boroomam gannaaw ba ab liggéeyam mate mu tombe woon ak benn fan ci weeru gàmm ab jullit rawatina kilifa ak lislaam liggéey lu toll ni lim liggéey ci lislaam ci jàngale ak yar baaxal mbooloo moo xam ne yàlla rek xam nuñ toll ñenn ñi ci jonjonteeg moom nekk ci ronam mu di leen jàngal di leen yar ci lañ baaxe ñenn ñi bëgg ko di ko siyaara di roy ay jikkoom ak melokaanam ci lañ baaxe ñenn ñi gisuñ ko sax waaye dégg ko di roy aw doxinam ci lañ baaxe am njàngaleem dem ci barab yu baree bari ba nañ ko daa waxe jamono jii mu doon dund di jàngale ba jantub tey néewaana ku sàkku xam-xam am ko te jàngoo ci moom wala kala jàng ci moom ngir fatxu gi ko yàlla defal ba lépp lu nit ñi daan laxas di ko jàngi ci réew mi ak ci bitim réew mu jàngale ko njàngale mu leer mu wér enregistré ko ci ay kaset denc kaset yooyu yàlla def ci barke mu tasaaroo dem fu ne ci réew mi dem sax bitim réew fu ay wolof nekk li ëpp ci seeni barab rek am njàngaleem dem nañ fa ay boroomi xam-xam yu mag gàggante na leen dimbale na leen ay jàngalekat yu yàgg jàngale daan xaw a am ay jafe-jafe ci yenn téere yi ak ci yenn masala yi jot nañ ci am njàngaleem dimbalikoo ko ba lañ bëgg a jàngale leer nañ ñi fi moom ñu bari gagoon nañ gàggantiku ci moom ñu bari gëjoon nañ ci téere yi ba mënatuñ caa dox lu bari nafaraat ci moom seen xam-xam dikkaat beesaat fatxu gu rëy la ko yàlla defal ci buntab jàng ak jàngale ba nañ ko daan waxee ba fii mu toll am na ay doom yu nekk ci seen digg wayjur ganee guñ àdduna mën nañoo gane àdduna ñëw commencé jàng xam-xam tàmbalee ci moom ba matul seenum njàng ci moom
ci am njàngaleem keneen du leen jàngal ñu doon ay boroomi xam-xam yu mag a mag a mag a mag rawat na xam-xami diine ak ay fànnam yu wuute rawat na xam-xam yu jëm ci luga arabiya ak lu ci aju ak xam-xam yi nga xam ne mag ñi daa dañ ko jàng ba léegi nit ñi di ko jàngal ci jàngukaay yi ñuy tuddee majalis ci biir réew mi ak bitim réew kilifa gu toll noonu nag ak liggéey bu toll noonu ci lislaam aw turam dem fu ne ak mbaaxam dem fu ne xam-xamam jariñ fu ne jullit yépp lañu war di ñaanal yàlla rawat na ñu wuy ji seen borom waaye moom mi day kenn jiituwu ko ca ndax ak ñaan day lu baax te lu baax du doy ni ko ñëpp xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbokki yonentu yàlla yépp ba jantu tey dañ leen di ñaanal yàlla saxaaba ya ridwanullahi alayhim ak jagleeg ngëneel yi leen yàlla baaxe yépp ñu dund ak yonent yàlla Muhammad ak lim def ci ñoom ak liñ liggéeyal lislaam la leen fay fekk ci aw yiw teewul ba léegi rek dañ leen di ñaanal dañuy jàng alquran di leen ñaanal di jàng xadis yi di leen ñaanal di waxtaane seenu dund di tudd seen tur di leen ñaanal yàlla way baax yi ñëw seen ginnaaw yépp kadhalika ñaanal ku faatu nag ci mboolem bés yeeg jamono ji la saa boo ko mënee rek way jur wu jiitu la mbokk mu jiitu la xarit bu jiitu la wëlëre bu jiitu taalibe bu jiitu sëriñ bu jiitu nit ku baax ku jiitu jamono joo ko mënee di ko ñaanal yàlla waaye lu mu néew néew bu bés ba dellu see nga fàttaliku ko bu baax a baax loo man ci ay ñaan yu ànd ak teewlu nit ñi seen soxlay bopp yi leen yitteel lool xaal bañ koy ñaanale nañ fay ñaanale way jiitu ya nañuy waajee seeni ñaan di jàpp di julli ay rakk wala ñu jàng alquran wala ñu tudd yàlla ba ne ci xaal bu tàng ñiy génne sarax door a ñaan nañuy ñaanal way faatu yi ci xaal yu mel noonu bañ koo def ñaani aada ñaanu làmmañ rek àggul ci xol jaaru fa nañuy moytu loolu rawat na sëriñ Abdourahman mi ci fan yi nga xam ne mi ngi xeeñ di fàttali bés ba mu fi jóge woon di benn fan ci weeru gàmm te yàlla defal ko ci nag tawfiix ju rëy rëy tawfiix ji mooy dafa am benn xasida sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko bind tënk ko ci baati shakuru rafiu maanaam juróom-ñetti bayit la yoo xam ne juróom-ñetti xaraf yooyu la shakuru rafiu moom sëriñ Abdourahman mi dafa fonkoon xasida gi lool rawat na ci ay jamonom yu mujj ba digle woon képp ku dégg ne wàcc na liggéey na ko ñaanal ci xasida gii te xasida gii boo ko jàngee fekk ci bayit boo xam ne daf ko wuyu dafa leeral mbiram te mooy ñetteelu bayit ba xasida gi tàmbalee ca shukri li rabbin karimin kaana shakkara wa artaji minhu fi daarayni abkara sama cant yépp kenn ko yeyoo mooy yàlla borom bu tedd bu baax bi nga xam ne moom mooy shakkar mooy aji sant ji dëgg-dëgg sant lam yeyoo ci cant dëgg-dëgg mel ni moom képp moo ko man moo ko sant boppam jaam bi day jéem di góorgóorlu waaye yàlla lam yeyoo ci cant moom rek moo ko mën a sant boppam moo tax moom shakkar la nam sante boppam it la sante ay jaamam yu mu gërëm yàlla nañ ci boole mu tekki ne maa ngi yaakaar wa artaji minhu fi daarayni abkara maa ngi yaakaar ci yàlla ay may yoo xam ne yu bees tàq la man la ko njëkk a may mu defal ma lii ci àdduna defal ma ko àllaaxira wa artaji minhu fi daarayni abkara may yu feeñ yu nëbb bayit bi ci topp mu ne katabtu shukran lahu maa qad rajawtu bihi kawni saidan wa shakkaaran wa dhakkara maa ngi bind li may bind ngir sant yàlla rek cant goo xam ne yaakaar naa ci danaa ci doonee said yàlla dana ma ci def may jaam bu texe jaam buy dund ci saadatu daarayni texe tey ak ëllëg texe àddina ak alaaxira waaye lii may bind di ci sant maa ngi yaakaar yàlla def ma ci ma nekk shakkaar ma bokk ci jaam yi sant jaam yi gën a kawe ci sant waaye nekkit zakkaar jaam yi dàq tudd yàlla ci seen xol dàq tudd yàlla ci seen làmmiñ
jaam yooyu nga xam ne seen làmmiñ du dañ di tooy ci tudd yàlla, seen xol du dañ di lap ci géeju tudd yàlla. ñetteelu bind bi tax ñuy wax nag mu ne wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'i al wahhabi shakara. bayit bi ci gàttal li muy firi mooy maa ngi wuy ji sama borom ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. man daal tey wajjaxtu jubale naa wajhiya sama xarkanam sama jëmmu yépp bàyyi naa àdduna ak li ci biiram maa ngi koy jubale maanaam kañ lay def lii fii shahri nabi weeru yonent bi mooy weeru gàmm, yonent bi nga xam ne mooy sama sëriñ sanadi mooy sama wéeruwaay. léegi nag maa ngi bàyyi àdduna ak li ci biiram di ko wan gannaaw di jublu ci weeru yonent bi fan laa jëm lil akram maa ngi jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy al akram ka gën a tedd. iqra wa rabbuka al akram moom rek mooy aji tedd. ar rafi'i yàlla mi nga xam ne moom mooy yëkkatee mooy jël roox yi di leen yëkkate di leen yóbbu ca texeya. rooxi way texee di dañuy wàcc jëm ca suuf ca safaan ba yàlla nañu ci yàlla musal. rooxi way texe yi dañuy yëkkati gu dem ca kaw ca texe ga. waaye yàlla mi nga xam ne mooy ar-rafi' mooy yëkkati jëf yu baax yi. àdduna bi lu fi waay jëf ja yàlla nangu ko. ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. jëf ju baax ju yàlla nangu rek malaaka yi dañ koy yëkkati denc ko ca illiyin muy fa yàq yeggul. yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati jëf yi ci moomu la jublu. yàlla mi nga xam ne alwahaab mooy mayewaa kon lépp luñ fi yéemee nit luñ fi nawee nit luñ fi coowee nit rek yàlla ko may. kuñ fi yéem ngir xam-xam mayu yàlla, kuñ fi yéem ngir mbaax ngir ragal yàlla ngir dëddu àdduna ngir am njariñ ci dund gi ngir jikko yu baax lépp rek mayu yàlla. nit ki mën naa góorgóorlu kem kàttanam waaye dëgg mbir ma nag lépp na xam ne na ñëpp xam ne it ci yàlla la bàyyee ko mayu yàlla rek la ci yàlla moom laa jublu. ba may dem ci yàlla nag shakkaaran maa ngi doon ab shakkaar maa ngi koy sant cant gu rëy maa ngi bokk ca jaam ya gën a kawe ci cant. kon wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'i al wahhabi shakara. yàlla ay turam yu rafet ay melokaanam yu kawe baat yi koy tegtale baat yu baree bari la waaye baat yi mu jëfandikoo fii baat yi sëriñ bi jëfandikoo fii ne maa ngi jubale sama jëmm ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama sëriñ mooy sama wéeruwaay laa jubale sama jëmm ji jëm ci yàlla mi gën a tedd lépp luy tedd. yàlla mi yëkkati rooxu way texe yi yàlla mi yëkkati jëf yu baax yu nangu yi yàlla mi nga xam ne mooy mayewaakat bi maa ngi jublu ci yàlla moom. maanaam xasida gi sëriñ Abdurahmaan fonkoon daan ko jàng daan ko digle di ko jox ay nit waxit ne képp ko yëg wàcc liggéeyam nag ko ñaanal nga jàng ñetteelu bayit bi fekk ci wax ji. waaye ci jamono ji mu tudd ci bayit bi jamono ji Sëriñ Tuubaa tudd ci bayit bi muy weeru gàmmu fan bi ci njëkk moom it ab liggéeyam mat mu wéy ji boroomam. mel ne daal la sëriñ ba waxoon ne wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'i al wahhabi shakara moom jëmmal na ko dëggal na ko def na ko radiyallahu anhu wa ardaahu. bi ci topp rajawtu minhu taala shukrahu wa amali wa raf'ahu al yawma anni ni'ma qaffara. maanaam bay bi ci topp muy ñeenteel bi dafa gën a dëggal gën a saxal ñetteel bi ndax dafa wax ne maa ngi yaakaar ci yàlla mu kawe mi sama jëf yëpp mu santal ma ko yàlla na yàlla sant sama jëf yëpp. kon mel ni moom jëfam mat na ab liggéeyam jeex na wàcc na liggéey li muy ñaan rek mooy yàlla sant jëf ji bu mu yem ci nangu de na ko yàlla nangu waaye na ko sant shukrahu wa amali na yàlla yëkkati jëf yëpp tey ndax defatuma fi dara. wa raf'ahu al yawma anni yàlla na yàlla yëkkati jëf yëpp tey jëlee ci man yàlla mi nga xam ne ni'ma amul moroom xafaaran mooy ab jéggale waa kon fa jéggale gën a kawe njéggal goo xam ne boo amoon ni rëcc ak ñaawteef sax waxuma da koy far waaye da koy soppi aw yiw booleeg say yiw muy leer ci kaw leer di texe ci kaw texe yàlla na ko yàlla defal. xasida gi nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko wayoon jamono jooju waaye Sëriñ Abdurahmaan daf koo dund ba jamono ji mu wuy jee boromam ak ni mu wuy jee boromam mel ni rek wax ji waxam la lu muy dëggal la
muy lu feeñ gu rëy ci moom. boo continuer xasida gi rajawtu an yamxuwa zallaati jumlataha anni wa tasqirahu li dahra kuffaara wax ne maa ngi yaakaar yàlla mu faral ma samay rëcc-rëcc yëpp maa ngi yaakaar yàlla mu tàggatal ma yéeféer yi tàggat goo xam ne gu saxla ci jamono yëpp ne inni uqaatibuhu fi lbaxri muctariban walam yasal jalla qaxaaran wa jabbaara yàlla mi nga xam ne mooy qaxaar moom rek am kàtt nag doole mooy not ku mu bëgg a not mooy aji not ji maa ngi wax ak moom ci géej gi doon ko tumranke maanaam ku sori sama njaboot ku sori samay mbokk ku sori sama suuf ñu jàngee ci ne xasida gi sëriñ baa ngi ko bind ci jamono jooju tubaab yi yóbbu woon ko Gabon inni uqaatibuhu fi lbaxri muctariban walam yasal jalla qaxaaran wa jabbaara maa ngi doon ko tumranke waaye yàlla day xam naa ne mësta dañ di ko màgg koo xam ne mooy notkat bi mooy moom rek mooy aju not jabbaar dafa bokk ci melokaanu yàlla yi nga xam ne baat bi kuñ ko wax ku dul jëmale ku dul borom bi rek loola musiba la ŋàññe la wax nañ ak borom ci yàlla rek lay jëm doon max naa mu rëy mu màgg moo xam ne borom bi rek moo ko yeeyoo moom rek am kàttan mooy not képp ku mu bëgg a not moo not lépp mu teg ca fajatani rabbi bil alaayi habliya an auda lil barri rudli kulla man baara yàlla yow sama borom bett nga ma ak xéewal yu rëy maa ngi lay ñaan nag nga may ma dellu ca suuf sa ca jéeri ja fa ma jóge woon képp kuy rawanteeg man kuy defanteeg man yàlla tàggatal ma ko daal di jeexalee julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wa zidniya ba'da raf'i abkaara yàlla na nga julli gu ànd ak sëlmal yàlla na nga def salaatu ak salaamu ci yonent yàlla muhammad ak waa këram ak saxaabaam yu tedd yooya waaye yàlla na ma yëkkati ma samay jëf te nga dollil ma abkaaran ay may yu bees tàq subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin moo tax ñu ngi fàttali mbokki taalibe mbokki jullit yëpp lu waay man ci ay ñaan lu waay man ci alquran ci ay xasida ci ay azkar ak ay dog ak lépp loo xam ne dana jariñ aji faatu nga fàttaliku sëriñ Abdourahman mi ci ay ñaan rawat na képp koo xam ne nag jàng nga jariñu nga ci xam-xamam loola mooy la gën a néew loo ko mën a jéem a fayee rahimahullahu wa radiya anhu wa ardaahu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu